ñoo ngi nuyu suñu mbokki journaliste yi ñu jàkkaarlool te ngeen teew rek ndax ak patriotisme ak bëgg yëgal Sénégalais yi li xew ci seen réew di nuyu Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi seetaan ak ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew di nuyu tamit borom kër yi nga xam ne mooy fi ñu defee tey liggéey bi tamit genn ci seen biir mooy siège bu Sénégal 7 di ci ndigalul Pape Ngagne Ndiaye nga xam ne ab citoyen sénégalais la boo xam ne taxawaayam ñëpp ràññee nañ ko ñu ngi koy nuyu bu baax di ko gërëm di nuyu madame Ndiaye ak Mbour ak mboolem journaliste yi fi nekk yëpp tey nag li tax ñu daje ku nekk gis na ne daje woon nañ yoon weesu doon déglu ak ñaan ak am yaakaar ci jugement bi jëmoon ci Cour suprême yàlla nag dogal na li mu dogal neex nañu ndax dogalu yàlla la tey ab àtte la boo xam ne ba léegi àtte bi daanoogul ndax li loxoy àttekat yi ñu war ko continuer di topp Sénégalais yi tamit ñun ñi ngi ci loxoy Ousmane Sonko ak di ko continuer di yaakaar ak di ko bëgg ak di ko wóolu tey di ko continuer di topp am na nag ak coppeeku bu am ci wàllu politique jëm ci ba kooku ñu tudd léegi mooy Ousmane Sonko coppeeku boobu bokk na ci li tax ñu toog ci tey parce que ginnaaw bi àtte ba ñu caché li nga xam ne mooy jugement bi Sabassy Faye àtte woon Cour suprême wax ne nañ ko àttewaat ci tribunal grande instance fii ci Dakar tey avocat yi ñu ngi ci liggéey boobu jublu ci Ousmane Sonko nag moom dafa def liggéeyam en tant que leader en tant que leader politique mooy mu désigner Bassirou Diomaye Faye pour mu nekk ki nga xam ne fiche parrainage bi doon wut ci DGE ba mu waraloon yéeg ak wàcc bi buñ ko amoon li ñu ko doon doyee defal nañu mooy parrainé rek leen ci bëggoon léegi nag jox nañu fiisu Bassirou Diomaye Faye pour ñu parrainé ci fiche bi nag mooy 111 111 nag bu dee ci suura 111 ci alxuraan mooy tabat tabat nag defe naa ne yàlla wax na lu ne ci alxuraan waaye wax bu leere noonu jëm ci yonent bi ña ko doon fexeel amul ci tabat waaw dañ ne ko ba bopp saaba boo ko tuddee rek ñëpp xam nañ ci jërum ngay jàng benn aaya ci biir ñëpp xam nañ lan mooy maanaam tabat kon nag 111 mooy tabat te mooy kaafi kon nag loolu mooy xot mooy faal waaw waaw kon nag sëñ Tuubaa Cheikh Fall la woon kon Cheikh Fall ñëw waaw Fall nag moom lu ci waaye wér mu dem waaw loolu moom xaw ma ko woon sax sëñ waaw léegi nag tey ñoom dañ fee toog pour feeñal suñu choix ci wane ne loolu Ousmane Sonko joxe ñun kuréelu doomi daara yii di ànd ak moom déggoo nañ ci te nangu nañ ko dinañ parrainé Diomaye Faye waaye du ñu ci yem am nañu programme jël constitution bi ci boppam bi nga xam ne moom la bépp candidat war a joxe te cour conseil constitutionnel loola doomi daara yii dajale ko jox ko bu dee Ousmane Sonko mooy dem ñu joxe ko bu dee keneen la désigné ne kookaay dem constitution moom côté yalwaan bi ak àllarba yi ñuy jox ci la ñuy génn fayal ko ci constitution mu nekk loo xam ne tamit lu symbolique lay nekk ndax bëgg ñoo yem rek ci yor suñuy kurus di tifli ak ñaan ak wérd waaye dañoo bëgg a wane ni mbir mi lu mu laaj ñooñ alxuraan kenn waru leen cee jiitu te kenn waru leen cee man parrainage la laaj ñoo ngi ci terrain bi ñoo suñuy nit ak suñuy pexe ak suñuy doxal di parrainer waaye duñ ci yem constitution bi ci boppam ñun danañ ko génne entre imam ak jàkka yi ak daara yi ak sëñ daara yi ak doomi daara yeeg niti daara yi danañ ko génne te fekk ne Ousmane Sonko moo nekk ci seen xol dinañ ko dajale 2000 2000 5000 5000 ba mu mat ñu jébbal ko waa parti bi ñu jox ko candidat bi mu demee loolu nag bu amee damay wax ne ndàmpaay la rek ci ndàmpaay loo xam ne jàkka ci boppam
daf ko ameel Ousmane Sonko wala juma wala nitu daara yi parce que tey jàpp naa ne Ousmane Sonko sax fii mu tëdd tey muy prison bee mu nekk di ko ñaanal yàlla defal ko fa jàmm te may ko ci ndam la ko fa yóbbu jàpp naa ne ñi ko fa war a génnee bokk jàpp naa ne warut a doon kenn ku dul niti daara yi ak niti imaam yi ndax mënoon naa dem sport ba wàññeeku ñu jàpp mënoon naa dem marché ba wàññeeku ñu jàpp mënoon naa dem tamit réunion politique mënoon naa dem réunion politique ba wàññeeku tamit ñu ne jàpp nañ ko waaye dafa jógee ci jumaa julli ji ajjuma wàññeekoo ca julli ga di ñibbi këram ca la kon ka ko dogaale filma ko ci yoonu jumaa ji la ko dajeeg moom filma ga néexu ko ñu di ko lijjanti ba coow yi am ca ba mujj àggul këram ñu dogaale ko yóbbu ko prison kon jàpp naa ne comme ci ñun jumaa yi ji la jóge woon di ñibbi te àggul kon ba léegi ci sunu biir jumaa ji génn kon taxawaay bi ñu ko mën a taxawu entre imam ak nit yi jumaa ñoo ko war a taxawu ba mu dellu siwaat ci ñoom delluwaat këram ñu doog a kenn ku nekk dellu ca la nga nekkoon beneen bi ci des nag nga xam ne dinaa ko wax mooy di gërëm parti ex Pastef sax dinaa ko wax tey parce que nag ci réew lañ nekk te dañuy respecter institution yi di respecter tamit suñu dogal yi nga xam ne suñuy njiit dañ koy jël doonte nag neexuñu te xam nañ ne politique lañ ko teg te lii xamal ne Sénégal dafa war a daw yaram suñu njiit yi seen yaram daw tuuti mooy nit ñi wóolootuñu institution yi fii nga gis Sénégal boo bëggee def ab manifestation da ngay mel ni ku jëm ci loterie maanaam casquer loterie da nga naan damay bind ñeenti bërëb su ma dugalee fii dugal fee bu bañee fii bañ fee buñ nangoo fee nga xam ne day mel na yow casquer loterie nga jëm da ngay carte mais lii du administration nan lañ mën a jëmee ci ay élection ñu naan non dañuy def ñetti candidat buñ dugalee bii dugal bee bu dugalee fële kee dugal ko fële est-ce que ñun ab administration lañ yor wala casquer loterie administration nag damay wax ne du loterie bii kañ bii perte du ko ay textes yu leer la yoo xam ne ay nit ñoo ko yor di ko doxal ku nekk xam nga li nekk ci textes yi mais nit ñi dañ koo wóolootu gis nga Ousmane Sonko suñ ko jàppul wóolu kenn attewu ko kenn tegu ko dara moom ñemewul a jël ab candidature am képp dem déposé ko il faut mu am jël kee laxas fee parce que xam na ne ñi mu ko seetal doxaluñ yoon te bu ko defoon Sénégalais yépp naan lii nga def nga war a def parce que boo demee dañ lay baare ñeen a ngi dégg Bassirou Diomaye yi danañ ko baare te kenn du la wax nag fu ko yoon baare kon nag réew mi day mel ne réew njaajaan njaay benn buur toog ni amul loi amul dara lu ko neex rek lay jël di teg ci kaw askan wi loolu nag dañoo bëgg mu dakk te li koy dakkal mooy ñi jëlee fi Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar gépp indi fi président Ousmane Sonko mu maandu nii mu baax nii mu doxal réew mi te it loolu li ciy firnde mooy man ñii di wax ak yéen bokkuma ci parti Pastef mësuma dem réunion politique bu Pastef mësuma dugg ci benn seesu Pastef ci àdduna te terewul parti bi dem naa ba bokk ci nit ñi ci gën a ràññee su doon ay nit lañ ñoo xam ne àddunaa leen yitteel wala ñu siis wala ñu soxot képp ku bokkul ci seen parti boo ci bëggee mel nenn ni ñu feree na la baa ñu wax la yenn yi man dinaa leen nekk li tey waxtaan woo xam ne koor jii jàll man ak président Ousmane Sonko waxtaan nañ ko ma ne ko Ousmane maa ngi lay ñaanal fekk ñu julli takkusaan ba noppi ma ne ko maa ngi lay ñaanal de yàlla sàmm la ba nga dund ba nekk président de la république waaye am naa tiitaange lool ci boo nekkee président nan ngay nekke ci Sénégal ndax nit ñi niñ la yaakaare man bu ma la gisee ma koy tooñ ak sa say col gu woyof gi nga sol damaa yaakaar ne xamoo fi la nit ñi teg ci biti ma ne ko Ousmane am na ñoo xam ne 2021 ak léegi bis bu nekk danañ dog jàng dog alxuraan te yow yaa tax ñu koy jàng buñ noppee yow lañ ci ñaanal kaamil bu daanu ñu yëkkati beneen am na ñoo xam ne jaamu yàlla bu nekk nit ñaa ngi duggee xalwa lu nañ koy def ndax yow mu ne ma ah waa yow man mu tooñ ma ne waa yow man bu ma nekkee président yow loo ci def yow ma ne ko man nag président adduna ak lu ma am
taxul ñuy ànd wallahi la si damaa wooroon mu woor bis boo demoon ba toog président de la république bañ ne Ousmane Sonko prêté na serment ba noppi man nañoo bañ a gisee ti ci àdduna boo doxalee ñun ñëpp bokk sant la boo doxalu ti dégg ma ca ñanam doxal mu ne ma déet nag sëñ Baara mu ne waaw mu ne ma nag loolu mooy problème mu Sénégal loolu dama koy wax sama mbokki sëñ daara yii mu ne ma loolu mooy problème mu Sénégal ma ne ko mu ne ma dama laa soxla bu ma faloo ndax ñaar ma ne ko mu ne ma waaw parce que benn bu njëkk bi mooy nit yi daara yi ñu former leen ci daara surtout que sax dafa am nu mu ko waxee ne yéen ñii nga xam ne colog wolof ji ngeen sol nekk nit yi daara da ngeen a wóor ba noppi jub ba noppi pertinent ba noppi mën a wax ak nit ñi dinaa leen soxla lool lu may liggéey ngir ànd ak man di ma jàppale ci sama communication loolu benn la mu ne ma ñaareel bi ci des mooy xam nga lu tax suñ gouvernement yi mënuñoo gouverner sénégalais yi ma ne ko waaw mu ne ma yéen ñii yéenay réew mi yéen sëñ daara yi ak yéen ñii mu ne ko waaw mu ne ma yéenay réew mi su dee nag damay wër réew mi ba am ko dem fee wut samay jàngkati tubaab ñu sol suñuy costume nekk ca biir palais ba di liggéey yéen da ngeen di jàpp ne ñee ñooy liggéeykat yi ñun ñooy sénégalais yi ñoom it ñu jàpp ne ñee ñooy sénégalais yi ñun ñooy liggéeykat yi différence boobu nag mooy tax nit ñi duñ yëg seen bopp ci nguur gi mu ne damay bëgg ab baay caaya bu mel na yow di dugg ci biir palais bi bokk ci fi ñuy dogale dugg ci assemblée bi bokk ci fi ñuy dogale boo noppee dem ci sa jumaa jiite wala nga dem ci sa daara jàngale ci ñu xam ne sëñ daara bee moo bokk ci ministère yee wala sëñ daara bee kat moo jiital bureau assemblée bee mu ne loolu bu ñu ko defee askan wi dootuñu lakk benn institution sax parce que dañuy xam ne lii ñoo ko moom askan wi duñ xeex ba lakk mukk jumaa parce que dañ naan lii ñoo ko moom duñ xeex ba lakk hôpital parce que dañ naan ñoo ko moom mais bu ñu dee xeex ay maire ay gouvernance ak yooyu dañoo jàpp ne ay borom yi tënee ko moom ñoom seen yoon nekku ci seen feregewu leen ñeente sax léegi fu ñu ko jekku rek dañ koy daal di sonn loolu xalaat la bu ma Ousmane Sonko wax boo xam ne man ak moom ak yàlla loolu moo tax doomi daara yépp futtiku xar seen tànk tubay ngir procès bii Ousmane Sonko yore ñu ànd ak moom ci dal ànd ak moom ci xam-xam ànd ak moom ci xalaat gunge ko ñemeel ko ndax nag noonu nag ku ñu àndal nga am fit ku ñu àndal nga am fit ndax li fi woote bari na li fi yëngu bari na waaye kenn gisuñu Youssou Ndour mësta woote Bercy ba nga seen fa bàyyi jaayee waaw investiture yaa ngi fii lu nekk ngi fi làmb yaa ngi fi gisoo ñu kii dëgg dong moonu mën a yëngal lu dul dëgg nag lijjantiwul loola kon nag bu ñu xëyee ñu mën ne bàyyi caaya yi nañ daje lu ëpp ñaar fukk ci lu kenn waaju mën a toog fii ak oustaz Tahiroo ñoom ñi ñëpp ak seen xam-xam ak seeni xalaat ñi sant Mbàkke ñi sant Ñas ñëpp toog loolu day wan Ousmane Sonko ne ko doxalal Sénégal gépp a ngi sa gannaaw ndax sëriñ si moom bu ñu àndal sëriñ bu wéet amul ñëpp ñu ngi sa gannaaw te loolu nag jamono bii mu ñu mel ne néewal nañ ko doole moo tax ñu bari lu ñuy gën di ko wax ne ko ñëpp tey kenn bàyyiwu la ñëpp a ngi sa gannaaw te loo dogal ñu nekk ca te insha allahu rabbi yi 2024 palais bii Ousmane Sonko koy dooge képp ku ko koy yéene daasal say bëñ nga soccu da nga ree ku ko koy yéene wut nag baye boo wut mu subaar boo fam pesee rangoon wasalaamu aleykum wa rahmatullah